sëriñ bi laaj lu jëm ci wàllu mutuelle daa mel ne xëy na mutuelle de santé yi la bëgg a wax loolu nag liñ ci xam mooy day am ñoo xam ne dañuy ubbi ay bureau wala ay mutuelle wala nuñ ko mën a tuddee nga xam ne moom da ngay dem jënd aw carte da ngay jënd bu la neexee jëndal sa bopp bu la neexee jëndal sa njaboot su ko defee ñoom ñu garanti la ñu war laa couvrir misaal daal ñun la carte bi da nga koy dagg ñaari weer yu nekk wala ñetti weer yu nekk moo xam 2000 la wala 5000 wala lu mën doon léegi ñoom ñu ne la léegi nag bu yàlla dogalee nga feebar yow maanaam daal Modou Diop ñëw na ci waaji ci bureau bi waaye ne ko da ngay dagg aw kayit woo xam ne junni nga koy dagge maanaam daal dag ñuy fay junni ci misaal dag ñuy fay junni léegi Modou Diop ni leen waaye yéen lu ngeen may defal lu tax ma di leen jox sama xaalis bi yéen lu ngeen may defal ñu ne ko bu yàlla dogalee nga feebar ci at mi wala ci weer nangam su ko defee ordonnance ma ngay jënd noo lay fayal genn wàll gi ci misaal jëflante yu mel nii sariya da koy dàq dëgg la nag ci borom xam-xam jamono da ngay gis ñoo xam ne moom danañ ko wutal ay bunt xalaa kulli ñun liñ ci xam mooy sariya da koy dàq ndax lu tax mooy lan mooy jënd lu ñëwagut maanaam bëgg a jaayante ci loo bëgg a jëflante ci loo xam ne ñëwagut xamuñu dana am xamuñ du am xamuñ buy am nu muy toll te waa ji moom dañ koo fay loolu leer nañ fayal 5000 xam nañ lim fay léegi waa ji moom ne léegi yéen waa mutuelle bi lu ngeen may defal ñu ne ko boo feebaree waa xam nga mën naa bañ a feebar mën naa toog atum lëm du feebar waaw wala du feebar bu jënd ay ordonnance ak nangam boo feebaree ordonnance ma ngay jënd ñoo lay fayal nangam ba mën naa feebar it nag jënd ordonnance ci misaal ordonnance ba di 400 su ko dee ñoom ñu fayal ko 200 te moom junni la fay yàlla mën naa dogal it mu feebar am ordonnance su 2 fukki junni su ko defee waa mutuelle bi war koo fayal lu ëpp lam joxe woon kon jëflante yu mel noonu jëflante yu lënt la ñaareel baat boo laajoon mutuelle bi ne ko waaw man su ma feebarul nag ndax da ngeen may delloo dañ naan la déedéet te moo ne yow da ngaa fayoon ngir loolu maanaam man damaa fay ab junni ngir bu yàlla dogalee ma feebar ngeen defal ma nanga waaw bu yàlla dogalee feebaru ba nag ndox duñu ma delloo sama junni kon jëflante yu mel noonu leeru moo tax dëgganut léegi nag bu fekkee ne dégg naa ñu ne am na ay mutuelle yoo xam dañ koy organiser ci ay dëkkaan misaal yenn dëkk yi nga xam ne ñoom waa dëkk bi mutuelle ba dañ koy def ngir yàlla nga xam ne kii cotiser day cotiser ngir yàlla moom alal ji muy joxe maanaam ticket yi muy dagg wala bu kayit bi muy dagg xaalis ba mu ciy joxe moom dana joxe na ko ngir yàlla maanaam daal dañuy dimbalante seen biir loolu nag moom dagat waaw li ñuy bañ daal mooy ñu sartante ji dem ci mutuelle ba ngeen signé contrat damay fay nangam ngir suma feebar déedéet l'islam day jàpp ne kenn ku nekk boo feebaree yaa war a faj sa bopp amul kenn ku la ci taxaw di la ko garantil wala sax njaboot wala nangam te it mënoo jekk-jekk di joxe nangam ngir soo feebaree ñu di la jox lu ëpp wala di la jox lu gën a yées mooy fay ab junni te ñoom bu ñu lay fay la lu gën a néew wala ñu fay la gën a la ëpp kon contrat yu mel noonu moom wéru waaye bu fekkoon ne kay dem di daggi moom ba mu ñëwee di dagg lam joxe da koo joxe ngir yàlla rek ah man kat lii weeru jot dinaa ci cotiser bu yàlla dogalee ma feebar ma xam ne feebar bu yàlla dogal ma feebaru te xam naa keneen dana feebar bu ñu ko fajee loolu mu nekk ab sarax nga xam ne kii dagg moom xaarul ñu faj ko ci kese waaye da koo joxe ngir yàlla loolu moom dagan na jërul sax laaj ay nit yu dajaloo jël seen alal ku nekk joxe dara ngir ñu dimbaleen seen biir moom dagan na waaye bu ci ab sart la ci nag comme métier yi ñu xam moom kooku moom du dagan